mbokk mi est-ce que xam nga ni palaan yi dañ ko defal ngay wàññi jullit yi subhanallah. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ànd ak sëñ Babacar Abdou ñu déglu ko incha allah. ñu xamoon hadaf bi tax ñu ne planning familial jullit yi lañ ko def la waaye def la wuñ ko lu jullit yi nañu wax ni nañu ko def waaye def la wuñ ko lu jullit. boo demee ci Mahamadul Ghazali am na benn xale bu ma bind benn téere bi ma bindoon li ma la ko lii man laa ko mooy tahriimu tahdiid nasli ci kanisa tahriiman baatan li ñuy compter képp ku ko def mab'uud an rahmatillah képp ku ko def dañ lay génn ci yërmande Yàlla te nañu forcé ba jullit yi di ko def nañ def tashjii muslimiina pour ñu def tahdiid nasli pour jullit yi mën a manqué ndax dañ ñoo la jël bokkul ak bu maltos bi dafa indi ay problème yu baree bari xam nga moom mu ngi dund diggante 1766 ak 1834 di boroom xam-xam ci wàllu koom-koom dëkk Angleterre bi mu ko defee mu ngi ko njëkk a def 1798 waaye bi ñu demee ba 1833 benn docteur bu ñuy wax Charles Norton moo ci njëkk bind benn téere pour ñu essayer ko ci dëkk jullit yi duma wax lépp waaye na ngeen fexe ba xool benn congrès bu ñu mës a def 1927 Genève na ngeen fexe ba gëstu bu ngeen ci paree ngeen dem Rome 1931 beneen congrès lañ fa def pour affaire rek limitation bu ngeen fa jógee Berlin la ñu dem 1935 def nañ ko fa amuñu réussite ñu formé benn ay union bu rëy pour rek xool ni nit ñi di yokkoo nan la ñuy def ba wàññi ñu dem ba 46 mënuñoo réussir ñu jóge 46 dem ba 1951 ñu ngi ko defee Suède la ñu njëkk a defee tanzim bàyyi tahdiid biñ ci jógee ñuy demaat 1955 Tokyo ca Yabaan foofu lañ ko defee mais ba ñu demee ba toog ak ñi nga xam ni koom-koom rek leen tax a jóg dañuy wax ni inna al iqtisaadiyiina al mudrikiina al faahimiina alladina laa yuqarriruuna anna an nasla fi daatihi sarwa waaye jullit yi li tax ñu leen ko def loo pour ñu wàññeeku la mais ñu gën a am taxawaay rek incha allah yow mi nga xam da nga am ay tawat sa wàllu yaram. ay plante ci lay jaare faj la mbokk yi kooku mooy Cheikh borom produit yu baax yi yow mi góor wala ngay jigéen koo mënti doon nga am feebar bu la jaaxal ñëwal setti Cheikh borom produit yu baax yi nga am tànk yu ruux wala tànk yu metti setsil Cheikh borom produit yu baax yi pajum Cheikh soo koy jëfandikoo di gis résultat ndoxum siti hémorroïde prostate naka noonu ngay am chute de cheveux maanaam sa karaw di daanu nga néew kattan ñu ne góor warta néew kattan ci moom tooñ la moo tax Cheikh dina am loo xam ne bu la ko joxee sa kattan dina gën a bëri sa doole dina gën a bëri. ak yu xeet yu mel noonu incha allah bu ñu contacter 77 112 56 73 di nga ci am ay résultats yu baax.